góor wala jigéen ci kàttanu yàlla lii képp koo ko def moo xam daf la woon ginnaaw moo xam dafa wat ne bana la àdduna alaaxira dana dellu si waat moo xam da nga nekk ci biir néegu sëy yow ak sa jëkkër wala yow ak sa jabar ni nga bëggee seen diggante melu ko ku góor ki mu ngi la woon ginnaaw wala ku jigéen ki mu ngi la woon ginnaaw déggoo mënta am seen diggante yéen a ngi jotee toujours yéen a ngi xuloo yéen a ngi jàppante te loolu baaxul ci diggante ma leen di dëggal sax ci loolu muy ko góor muy ko jigéen góor ñi da leen muñal jigéen ñi itam da leen sëy ak seen borom kër yi ñi nga xam ne itam yéen a nekk ay ndaw wala ngeen nekk sax ci couple te ngeen sàmmante ci ay kàddu moo xam ku góor ki ne ku jigéen ki dana la takk ku jigéen ki ne ku góor ki dana la sëyal fexe leen ngeen di respecter seen kàddu yooyu noonu wor baaxul secret bi nag dafa nekk secret boo xam ne bi ñu ko jotee yàggut ndaxte xam-xam dañ koo yàgg di ut lu tolloog juróom-benn at ak lu ko ëpp ñu ngi ut xam-xamu noob nag li jëm si wàllu diggante nekk lu jafe lool ndax ñu xam nañ si dara ñun alxuraan lañ gëm waaye boo gisee lu ñuy gën a liggéey si alxuraan duñu wax ne du jàpp de waaye xëy na mën naa yéex mais yii ay mbir la yoo xam ne lu gaaw la nga boo ko liggéey pare si géej nga koy sànni boo ko xasee ba def jeex na yaa nit kooku noonu pik ak peel moo leen di séparé moo tax balaa ñu koy liggéey nit ki dañ la wax lu leer nañ te itam bëgguñu nit ku ñu liggéeyloo mu ñu nekk di ñu fenn si biir wax jooju buñ la defalee dara buñ la ko defalee ba pare bul nekk di foye xolu doomi aadama boobu noonu da nga nekk moom te yàlla tax te dana la jublu bu dee jubluwaay kese la ak mbëggeel dana la bëgg si kàttanu yàlla ndax duñu glorifié wu wala di yëkkati suñu bopp waaye xam nañ lii nii ñu leen di présenté xam nañ lan la ndax fu sori lañ ko utee te am ko yow mi nga xam ne nag da nga bëgg sëy ak nit sëy bi di yéex moo xam ku góor la wala ku jigéen nga bëgg sëy ak moom rek te yàlla tax buñ la ko defalee si kàttanu yàlla diir bu gàtt du ma joxe nag ay fan wala ay jour wala ay minute loolu moom nit du ko def waaye xam naa ne si diir bu gàtt li nga bëgg day am incha allah si kàttanu yàlla ba pare itam nit kooku noonu même bu fekkee dafa la mënoon ginnaaw wat ne man suur naa la àdduna alaaxira dootuma gisati banaa la dana dellu si waat doo xam lu ko indi bu fekkee ne da nga nekk si biir néegu sëy ku góor ki day génn si biti di taxawaalu wala di nekk di caaxaan si biti wala joxu la cër joxu la bopp dégg nga du la may du la jox wanu la mbëggeel nañ fexe déggante mu ma defal la ko moo xam itam ku góor la sa jabar amoo si moom kaddu melul ni la neex wala bëgg nga ko téye sa loxo yow nañu déggante si loolu dégg nga kon yi ma wax ni yëpp wàllu farata la du yëfi caaxaan ndaxte buñ la ko defalee jeex na gis nga liggéey bi ni nga ko gisee nii nekkul liggéeyu caaxaan buñ ko liggéeyee nit rek jeex na si kàttanu yàlla ndax ñun duñu yëkkati suñu bopp ndax lu ñuy def xam nañ ko lii buñ ko jotee yàggul su mettee ay fan si lay yem moo tax nag képp koo xam ne dañ la koy fas yéene liggéeyal dañoo bëgg doomu aadama bi jubluwaay bi na nekk lu baax ndaxte bëgguñoo liggéeyal nit di si am ay bakkaar bëgg nañ see am yiw bëgg nañ see am itam ay tiyaaba moo waral képp koo xam ne yàlla dogal nañu déggante si numéro boobu noonu 76 605 63 19 mun nga ñu woo wala nga bàyyi message si whatsapp bi si kàttanu yàlla bu ñu la ko defaree lay yow sa xol dina sedd da nga oo remercier ñu waaye maa ngi leen di ñaanaat su boobaa bu sa xol seddee fexeel ba loolu bu ko jël di ko caaxaane wala di ko foye dégg nga bu dee ku góor la wala ku jigéen li nga bëgg si nit ki boo demee ba am ko kooku na nga ko téye da nga nekk bu rafet ndaxte loolu moo gën bu ko defee man ma mën si am tiyaaba ngeen am si tam li ngeen bëgg waaw képp koo xam ne liggéeyal na la ko rek si kàttanu yàlla ndaxte am na ñu ma ko jot a defal bu ngeen gisee ma am fitu ñëw tey taxaw di si waxtaan ak yéen xam naa mbir mi doole ji mu am xam naa ko kon nag maa ngi leen di déggal képp koo xam ne yàlla dogal na nag sa aajo nar a fajoo si ñun rek boo agsee yéen na sa aajo faju ndax lépp nag yàlla suñu borom la moo koy mottali ñu ngi ñaan si yàlla képp koo xam ne mi ngi ñëw pour ñu defal ko rek lañ koy defal yàlla na si gis li mu bëgg bu fekkee ne lu gën la si moom bu dee lu gën la si moom la yàlla na yàlla utal ko lu gën si moom kon tey lii laa ñëwoon dinaa si waxtaan yéen muy secret bu yéeme ñu jëlee ko fu sori nag si dëkku lakkkat yi kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu